mooy dañuy wax ne yonent bi alayhi salatu wasalaam ma nga Médine, mais 1000 ans après, junni at ak nangam après, ñu ni dafa dekkiwaat fii ci yoon. Ma Ablaye, loolu mbir mu garaaw la, loolu mbir moomu il faut nga leeralal nit ñi pour nit ñi mën a comprendre loolu tamit. Yonent bi alayhi salaam ma nga Médine, après yonent bi mi ngi fii ci Sénégal, ah ñun waa Sénégal kon pour nga leeralal nu téléspectateurs yi si fo télévision Futur Média ak ñi nga xam ne xamuñu kanay Seydina Limamoullahi, xamuñu ëhlulaay lu mu doon, ñu mën a comprendre wax ji. Mais alaaj papa papa yonent bi jugaat na sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem jaaxal na ñoñ jamono. Du dëgg te it ma yegg ca wax ja ñii nee nan limaamu alquran indi wu ko. Xam nga am na ñuy ŋàññ bàyyi laay ñuy wax loolu. Du dëgg. Waa mais El Hadj Pape, alquran bi alquran la, fi la ñu ko fekk. Te ñu ñuy waxal ay boromi xam-xam lañu. Mais ndax moom turum feeñ na ci alquran. Duñu dégg. Waa mais El Hadj Pape, turu limaamu feeñ na ci alquran bu taxee ñu bëgg weddi limaamu lu alquran indi wul rek bu ñu ko bëggee jaare weddi, ko loolu njuumte lu rëy la. Maa ngi ci ñëw de. Njuumte lu rëy la. Xam nga lu tax. El Hadj Pape. Bu ñuy wax jullit jullee tax. Waaw. Bu ñuy wax jullit julli moo tax. Julli moo tax. Ku dul julli doo jullit. Doo jullit. Maa ngi ci ñëw. Julli yàlla lu mu wax ci alquran aqimi salaat wa aatu zakat. Julli amul taxaw. An kay. Amul kabar. Kay am na ko. Amul ruko. Am na ko. Amul sujjoon. Kay. Kay fiyee boobu ndax alquran da koy indi. Déedéet. Da nga koo gisee alquran. Déedéet. Et pourtant ñu ngi koy valable na ñu ngi koy jëfandikoo. Maanaam ruko ak sujjoot ak yooyu. Waaw da nga koo gis. Kay fiyee maanaam ni ñuy jullee. Kay fiyee bi ni ñuy jullee. Yàlla dafa ni aqimi waaw aqimi salaat wa aatu zakat. Mais kayfiya bi ni ñuy def bay julli taxawaay baag sujjoot gaag rukon ba alquran indi ko. Déedéet. Gisuma ko ci alquran gisoo ko. Waaw. Te it taxul nangu nañu ko gëm nañu ko. Ben. Sihatu surutu salaat kan moo ko gis ci alquran. Déedéet. Kenn gisu ko ci. Waaw. Te nangu nan ko ñu ngi koy jëfe. Kan moo nu jàngal julli. Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Yonent bi moo nu jàngal julli. Jullee leen di xool ci man ni may jullee. May jullee. Ngeen roy ma ci noonu di jullee noonu. Sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran indi wu ko te tey nangu nan. Waaw. Aji mag. Seydina Mouhamed mu ngi ko jàngal. Kan moo nu ko jàngal. Yonent bi alayhi salaatu wa sallam. Xuzu an ni. Waaw. Manaasikakum ku nu ko jàngal du Seydina Mohamed fekk nu ko ci alquran te pourtant ñu ngi koy jëfe. Waaw. Kon même ñëwul limaamul mahdi wu limaamul mahdi bu tuddam ñëwul woon ci alquran it yonent bi jàngal nanu limaamul mahdi benn. Num ñu ko jàngalee. Mais balaa ñu ci yegg El Hadj Pape kenn puisque Pape Anne bëgguma romb question bi bëgguma ko daw il faut que ñu leeral ko. Il faut mu leer. Mais Seydina limaamul mahdi muntasar mais alquran da koy indi. Dama ni bu ko indi wul woon sax ñu nangu ko ndax ñu ngi pratiquer loo xamante ni alquran indi wu ko te nangu nañ ko di ko jëfe. Mais bàyyi laay alquran ndaxu ko indi na ko. Indi na ko. Waaw. El Hadj Pape ay borom xam-xam ngeen ay borom xam-xam ñoo may déglu. Mais nu mu ko indee. Kaabul akhbar. Waaw. Xam nga lan la borom kaabul akhbar wax. Déedéet. Di borom xam-xam bu mag a mag. Di borom xam-xam bu mag a mag. Daa ko nañ ci du nit ku ñuul arabu wextal la. Dafa ni inni la ajidul mahdiya maktuban fi asrafil mursalin. Ah dégg nga de inni la ajidul mahdiya maktuban la wax de dañu bind turam fan fi asrafil mursalin. Maanaam yonent yi avant Seydina Mouhamed ci seen téere yi muy zabour. Waaw. Injil ak tawret nee na ñoom ñëpp fekk naa ci turu Mouhamed turu mahdi. Te walaysa fi hukmihi zulmun
wala aybun donc atamul to ñangi amul ayib lu wax lu wax deug la muni limamul mahdi téré yi fi jitu won yépp mo xam zabur la wala injil wala tawret turuma ngi fa dang waw ay mbiram ak doxalina mang fa dang ñu ne ko waw muni te ci atem ci yonam ci doxalinam kenn gisu ci ci togn kenn gisu ci ayib ayibul te togn xam nga lutax toñul kenn effectivement baylay bi mu ñëwé daqku sante ni nan sante yalla ku nekk na nga wuyo sa santu sang te ñun ñëpp yalla nu mom kon nañu sante yalla sa soxna sax bu boka takke mu dagan la dootru wuyo santu bayam santu borom kërëm lañ koy dakantal kon baylay ni jël leen sante yalla ngeen santu motax nit ñaan lay waw ñëpp nan lay fokk nak sayyidna limam limam mu teggep elage paran ben ba paré sayyidna limam dakk jëwul dakk teug dakk giir gëmul yoyu kon kay toñul kenn bu waji né bu kabul akhbar waxé ci fofu ni walaysa fi hukmi ilmun zulmun wala aybun bay lay ngi nonu toñul kenn indi lo xamanteni stabilité la ba kenn du jaxaso tayit limam aybul limu jangal dara aybu ci kabul akhbar lima lay wax ni fofu la nek muni yu'ti Allahu ma a'ta al-anbiya lol moy nan wa yaziduhu wa yufaddiluhu muni gis nga limaw mi lika yalla jox limu joxone yonenti demb lolou la ka yalla jox ba pare dolika ba pare def ko muy ku gën lo tax limaw ne khairu khalqi la kabul akhbar moy wax li damay la du nit ku ñuul nit ku wex la kon nak ndax dama don jaar fofu dawuma di alquran indi nako fofu la jëm waaw kay la bëgg mu leer okay bay pap ñun ñëpp alquran lañu jang mom lañu xam waaw mais elage papa yalla mo ni ci alquran te li malay wax dama ci tek so ba dika jang bis bu jot nga tek ci se ba romba ka diko jang bis bu jot benen jang kat tek ci beutam romba ka diko jang han inna allazi farada alayka alquran la raduka ila ila maad ya ko yegal do alquran li do hadith do hadithul qudsi alquran la yalla mi faratal ci yow yalla mi nga xamanteni mo wacc alquran ci yow dina la delo ci wat ci benen rendez-vous yow muhammad am nga benen rendez-vous est ce que laye bi ci ibrahim la waccion dede est ce que ci musa la waccion dede kan la waccion du ci muhammad sallallahu alaihi wasallam munika amat nga benen rendez-vous bo wara ñewat ci jamono mais rendez-vous ba kan la mais rendez-vous kan la moy mu ñewat don limawul madi ci sawu jant pap mayma fofu ma dem ay wa mais raj pap chap ko pap an nga deg lu benen bat lo xamanteni du hadith du dara alquran la ya ayyuhallazina amanu ittakhulaha wa aminu bi rasulihi kon loy def muni yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wa law ghafurun rahim mais lolou do hadith alquran ya ayyuhallazina amanu ittakhulaha wa aminu bi rasulihi kon yalla loy def muni yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim eh yen ñi gëm yalla deggal ni yonent bi yalla ko yoni ci deug ragal len yalla te ngeen gëm yonentam bi su ngeen ragale yalla deggal ko te gëm yonentam bi top ko yutikum kiflayni min rahmati dina len doli wat ñaari cieur waxul kifun kiflayni dina len doli wat ñaari cieur min rahmati yuma tibbe ci sama yende bo ñaari cieur yi man na la ka leral ñaar yu nek bu deppok limam ak isa su ne ñaari cieur man na doon yonent bi bamu wexé doon muhammad muy premier cieurum bu jek ca mak doonat limam bamu ñuulé sen ci sawu jant muy ñaari cieur wala bok nga deg ci kon madi ak isa ña demoon ñom dinañ ñëwaat ci mujjuk jamono andat di ñaari yonent yu ñëw ci mujjuk jamono yutikum kiflayni min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim pap li do hadith alquran la borom firikat bu ko neex firal mais ñewuk limamul mahdir muntasar mi ngi ni dang ci alquran ku ko moytu wala di ragal da nga xamul li nga gem lan la
baylay kenn du ko négocier puisque day deug mais mi ngi teud medine yunus bi alayhi salatu wassalam bima la lajone waaw après mu ñew teud fi ci sawu waaw ma ngi ñew alaji pap waaw damay baña moytu fi puisque da nga dugg ci question bu am solo ni ko décorter non ak fi nga ma jaaral lu doy war la ak d'accord mais dafa dess huwa lazi ba'asa gaayan comprendre huwa lazi ba'asa fan fil ummiyina rasulan منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمه الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وإنك وآخرين منهم لما يلأخوا بهم لما لوخ الله أكبر مو فك ديمب نيغا خامتان اي ليتريل مو يوني سي نيوم داو موي ديمب تا ماك واو ويزكي سنل سن بك ويعلمه الكتاب والحكيم جل والحكمه اكيد والحكمه تبابو ان كان من قبل لا في دلال المبين واي خمغ لوما تش نير واخرين منهم لما يلخو بهم امنا ньо خامتيني نيغي نيوات تا генو جامانو تي لما يلخو بهم ياغي دوخ ياو محمد ديغا ديم با داجيجيك نيوم لا اله الا الله الله اكبر ديغا ديم با داجيجي اك نيوم فان غاي داجيجي اك نيوم تي ساوب جانت انا سي بابا am jangkat yu nan boba dedet lol lamuy tekki moy bu limam ñewé di dajé wat ak xéet wi ci derbu ñuur yent be no xon ci hadith kanan nabi yus ila khawmihi khassa wa ana bu'istu ila kulli khalqi allah ahmarihim wa aswadihim sallallahu alayhi yent be ni won yalla kat da dan jël yonent rek yoni ko ci bennaw xet rek ni ka saw xet wi la la yoni ngay yam ci xet mom la yoni waye man muhammad yalla ma yoni ci minde fu yalla jep non la ma yone ci ñu xonxaji teyit non la ma yone ci ñu ñul ñi asu ahmarihim wa aswadihim de ngam yonent be ka wax kon kay cieru xonxaji jël nañ sen cieru ñu ñul ñe ci deson te yonent bi ñew na ci ñu ñul ñi alaji papam duma bayyi fofu